asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax ci anam ya mu gën a yelle mu gën a mate tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam mu gën a mate di feddali sunu jaayante ci Cheikh Maam Cheikh Ahmadul Khadim tey siyaara bu baax Cheikh Mamadou Mountakha tey ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu defal ko wér ba li mu yéenee liggéey ci lislaam ci toolu sëriñ bi lépp mu àggale ko dañu ànd ko moom di am mbégte bu baax ci teewaat ci barab bii nga xam ne nii mooy symbole bi gën a mag ci l'islam fii ci Sénégal wala fii ci Touba di gën a symbole bi gën a mag tamit ci yoonu murit yaakaar naa jëfi doomu murit boo gis rek bu sañoon bokk ci ñi nga xam ne ñooy feeñal jëfam fii ci barab bii tey jii nag Touba ci kanam ñëwoon fi ci turu kilifa yi Touba ci kanam yëpp tàmbalee ko ci Sëriñ Abibulahi Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal ak mboolem waa kuréel gi yëpp waaye nag seen bànqaas bi nga xam ne ñoo yor wàllu jàppalante muy al infaq fi sabilillah muy commission bi ñuy wax sociale mu doon ab jaayante boo xam ne bokkut ak ñaar téeméer yi nga xam ne ni moom la bokk taalibe yi di baaxoo barkeeloo ci Touba ci kanam nga xam ne li ëpp ci infrastructure yi nekk ci dëkk bi nga xam ne ni ay coobareew ay taalibe ñoo ko fi def na ci lu bëree bëri kaddu yi tamit comme ni ma leen ko waxee woon rek daanaka jëru ko woon ndax loo war a def moom dañuy wax ne la sukra al waajib li la war nga def ko daanaka jëruñ ñu la ñuy sant te barab bii moom lu ñu fi def war nañoo def lu ko ëpp fuuf ndax sunu yaakaar yi tey ak ëllëg fi la nekk mu Cheikh na si Ahmadul Khadim waaye li tax ñu ci yëkkati kàddu rek ginnaaw bu ngeen ko sàkkoo mooy ñun lii ñuy def muy commission bi ñu yor muy social ba muy door benn liggéey lañ amoon muy nañ fare woo jumaa ji liñ daan jaayante lépp weer wu nekk ku nekk am loo génne liñ ciy def mooy nañ ko yóbbu jumaa ja fexe ba di barkeelu ca ña nga xam ne ñooy jàng kaamili sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo fay nodd ak ñi nga xam ne ñoo fay jiite loolu rek moo doon liggéeyu commission bi waaye barkeel bu mbirum sëriñ bi barkeel nga xam ne sëriñ bi moo dénkaane woon ne jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk ñun mën nañoo seere loola donte ñëpp mën nañ koo seere waaye ñun am nañ ci firnde ju wóor ndax lii ñuy def bañ koy tàmbali jumaa ji rek moo taxoon mu jug waaye gis ngeen tawfeex ji ñu ci yàlla defal dem na ba li ëpp ci dëkk bi ku jaaxle commission sociale la saxal di dem gis ngeen liñ séddale ci dëkk bi yëpp mi ngi jugee ci barkeel gu jëf ji ni jëf fii barkeel lii ñu indi fii tamit bari na barab yi ñu ko yóbbu loolu lépp tamit barkeel gu fii barkeel moo tax bu njëkk benn daari kaamil rek lañ daan yem muy ji jumaa ji léegi dem nañ ba jàll Daaru Muxti Daaru Xuddoos Sëriñ Suhaybu Daaru Minan Daaru Salaam Mbàkke Xewar ba Njaaréem te loolu lépp barkeel gu fii barkeel moo ko waral kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bii nga xam ne nii moom ngeen di def di nuyu Sëriñ Afi mi nga xam ne moo jiite kuréel gii mu doon kuréel goo xam ne tey murid yëpp ci waroon a nekk waaye nag li fardu kifaaya la isa xaama biha albahru saqatan xanil baaxin moo waral rek ñu nekkal leen fële ngeen nekkal ñu fii kon loolu rek moo waraloon suñu tànk tey bëgg a dolli kuwaat ndax gis nañ bu baax jëf ji niy jëf fii njariñ lim ñu jural ci saayir ak ci baati njariñ loo xam ne xam nañ ko ak njariñ li nga xam ne sëñ bi tax ñu koy jëf rek moo ko xam moo waral tamit ñu feddaliwaat jéego yi ñuy feddaliwaat di ñaan tamit ngeen ñaanal ñu suñu sañoon mboolem kuy nekk jumaa ji moo xam loo fi mën a def ñu fiy liggéey ñëpp buñ sañoon ñun ñi ñoo leen di jël en charge la war ci seeni kër yëpp ñu di ko def waaye li indi lii ndax lii jàppoon nañ ne weer wu dee dong duñ mën a indi ci jumaa jàppoon nañ te dem nañ ba lii ñuy def lépp ñu mën koo def ba léegi tamit commission bi heure bu dajalee dara par weer lam ciy njëkk a def mooy li muy génne jëm ci jumaa ji lay njëkk a def la ca des nag ci lay faj nit ñi ak yeneen yi muy def yëpp ci topp na koy def kon daal jumaa ji leen taxoon a jug ñi ngi ñaan daal ngeen ñaanal ñu ba nañ ko yéenee dëgg dem ba yéen ñi fii liggéeyee sax ñu wutal leen ay waruwaay yoo xam ne ni ku wàcc doo xaarati oto bi di la yóbbu waaye ku nekk da ngay am sa oto bu bopp am nañ yéene ji suñu yéene xëtul ñaawul ci wàllu googu kon ñu ngi ñaan bu baax ngeen ñaanal ci am nañ ci yaakaar ndax yéen gën a jege barab bi nga xam ne mu fi la sëriñ bi nekk di sant bu baax itam ci jéego yi ak liggéey yi naam tey jii mooy jotaay bi waaye cant gi jiitu na jotaay bi ndax ni nga ko waxee liggéey social bi jumaa ji ci ngeen ko tàmbalee woon yàlla dogal barkeel gum barkeel moo tax mu law loolu itam noonu la baaxoo ndax ginnaaw borom liggéey bi moo njaboote fi ngeen ko yóbbu fépp kon defe naa ne bu barkeelee ba ngeen koy yóbbu fu mu mën a doon kon ba léegi mi ngi dugg ci jumaa ji génn ko jumaa ji ndax ci njabootu borom jumaa ji rek ci lay jëm
bu ngeen jógee ci jumaa ji ba noppi kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm te itam di boole ak cant waa Touba ci kanam yëpp ak liggéey yi ñuy def yëpp muy yoo xam ne benn mënu ci woon a ñàkk te ñu baree bari seen xel da ko jëloon suñu borom taw feexe la waa Touba ci kanam ñu nekk ci mel ni murid yëpp lañ ci nekkal ñëpp war leen a jàppale war leen a bàyyi xel ni ñu nekkalee fii murid yëpp noonu ngeen nekkale ci Touba ci kanam ci murid yëpp ndax bu ñuy wax Touba murid bu ne sa xel mi ngi boo ñëwee Touba sa xel ci jumaa ji kon mel ne benn la liggéey bi benn la yéene yi benn la jëmukaay yi benn la ndax lépp ci sëñ bi la jëm lépp njabootu sëñ bi la kon duñ def lu gën a sant gën leen a ñaax itam mbokki taalib yi ñu gën cee jàpp bu baax a baax a baax ndax li ngeen di liggéey nit ñaa ñi ngi koy gis ñi ngi koy jariñoo boo am njariñ la lu mënutoon a ñàkk lu mënutoon a ñàkk nag buñ ko tàmbalee ba ñu xam ne mënutoon a ñàkk ku am xel te doon as gor doon murit ñu jëme ko ci sa alal yaakaar muy alal Sëriñ Tuubaa ñu dëkkam bii ak njabootam war nga cee góorgóorlu bu baax kon ñu ngi soññi mbokki taalib yëpp ñu gën a jàpp ci Touba ci kanam bu baax a baax ñun waa daayira Moukhaddamatoul Khidma dañoo jàpp ne ñun nekkuñ ab daayira boo xam ne dañoo nekk ne ci ak peeg di am na ñuy def waaye dañoo jàpp ne murid lu fi waaj def rek ñun la koy defal ndax fii ñu ne mooy ndey fépp mën na sa ko wax borom liggéey bi mi ngi fi yaakaari murid yi ñu ngi fi la ñuy tàmbalee liggéey bi ba fu mën a àgg kon nag fu liggéey bi àgg ak ku ko mën a def dañuy jàpp ne ñun ngay jàppale kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gën a jox loxo di gën a ànd ak yéen ci lépp incha allah te ñaan rek suñu borom gën leen a taxaw gën leen a sàmm gën leen a aar yokk xéewal yi murid yi ba li murid yi bëgg def ci yoon yi lépp ñu def ko ci barke sëriñ bi te jàmm sax fi mu yaatu lool ci réew yi ak réew julli yëpp dellu di leen sant bu baax a baax di leen gërëm yow suñu Mourtalla ñu beral la ak cant tam sew doxinu bopp boo xam ne boo meloon ne ñun danañ ci am luñ ci yëg loo xam ne du ñu gënal kon alhamdulilah di doxinu ñeneen ñi ñu gën la ci sant gën laa ñaanal suñu borom gën laa sàmm gën laa dëgëral ba yan du woyof nga àggale ko fi ñu ko bëgg a àggale yaa ngi ñu ko àndal ñëpp jërëjëf sant nañu